aceleenu gàmmu ji dem Tiwaawan suñu Maam Maodo te na wuy ji leen ko incha allahu man Pape Malick Mbaye Thiat maa leen ko dig bëccëg bu nekk rek dinaa leen may vidéo ba keroog ñuy gàmm ci daraja Seydina Muhammad sallallahu na ko ñëpp topp fii ci Tivaouane ak Pape Malick Mbaye Thiat ndax gàmmu ren gi nag day ala dawme ndax gàmmu multiplié par 3 lay doon fii ci Tivaouane bu Seydil Hadji Malick ngir jëmmi Seydina Muhammad bu ko kenn rate bu daa seet aceleenu gàmmu ji dem Tiwaawan suñu Maam Maodo te na wuy ji leen ko incha allahu man Pape Malick Mbaye Thiat maa leen ko dig bëccëg bu nekk rek dinaa leen may vidéo ba keroog ñuy gàmm ci daraja Seydina Muhammad sallallahu na ko ñëpp topp fii ci Tivaouane ak Pape Malick Mbaye Thiat ndax gàmmu ren gi nag day ala dawme ndax gàmmu multiplié par 3 lay doon fii ci Tivaouane bu Seydil Hadji Malick ngir jëmmi Seydina Muhammad bu ko kenn rate bu daa seet aceleenu gàmmu ji dem Tiwaawan suñu Maam Maodo te na wuy ji leen ko incha allahu man Pape Malick Mbaye Thiat maa leen ko dig bëccëg bu nekk rek dinaa leen may vidéo ba keroog ñuy gàmm ci daraja Seydina Muhammad sallallahu na ko ñëpp topp fii ci Tivaouane ak Pape Malick Mbaye Thiat ndax gàmmu ren gi nag day ala dawme ndax gàmmu multiplié par 3 lay doon fii ci Tivaouane bu Seydil Hadji Malick ngir jëmmi Seydina Muhammad bu ko kenn rate bu daa seet aceleenu gàmmu ji dem Tiwaawan suñu Maam Maodo te na wuy ji leen ko incha allahu man Pape Malick Mbaye Thiat maa leen ko dig bëccëg bu nekk rek dinaa leen may vidéo ba keroog ñuy gàmm ci daraja Seydina Muhammad sallallahu na ko ñëpp topp fii ci Tivaouane ak Pape Malick Mbaye Thiat ndax gàmmu ren gi nag day ala dawme ndax gàmmu multiplié par 3 lay doon fii ci Tivaouane bu Seydil Hadji Malick ngir jëmmi Seydina Muhammad bu ko kenn rate bu daa seet